asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi tey nag dama bëggoon nu bokk waxtaan insha allahu taala. yenn saa yi nga dégg nit ni la man dey damay def bàkkaar sàngam mu sonal ma lool mu bëgg koo bàyyi te mënuma koo bàyyi nu may def. yeneen saa yi nga dégg ku ne la man dey bëgg naa bàyyi tox lool waaye fu ne dugg naa fa mënuma ci dara. yenn saa yi sax nga dégg ku ne la man dey damay julli damay woor baax naa lool waaye daal xool lu bon daal la ma yàlla nattoo mënumaa bàyyi xool lu bon. saa yu ma nekkee ci internet bi maa ngi xool lu bon mënuma ko bàyyi te bëgg naa ko bàyyi. yenn saa yi nga dégg sax ku ne la man dey wax dëgg yàlla maa ngi góorgóorlu sama diine waaye soxna yi daal ñoo ma sonal mënuma ko bàyyi. damay mooy yàlla waaye su ma noppee damay rëcc du jooy te bëgg naa ko bàyyi mënuma koo bàyyi. lii lépp nag da nga koy dégg nit ñi di ko wax. ci loolu laa bëggoon nu waxtaan ci bokkum jullit. gis nga ki la koy wax maanaam ki lay wax loolu du ci jëmmi boppam la maanaam du ci moom nekkul ci moom du jëmmi doomu aadama ji la waaye nag dafa am ku ko koy def loo. dëgg la moom bëgg na ko bàyyi dëgg gu wér péng bëgg na ko bàyyi waaye mënu ko bàyyi parce que du moom dafa am ku ko koy def loo. ki ko koy def loo nag seytaane la tudd mënu ci dara. léegi waaye nag sabab bi tax seytaane di ko def loo moom moo ko créé maanaam jëmmi waa ji moo créé li tax seytaane di ko def loo. ci naka parce que waa ji ci boppam dafa nekk koo xam ne du jàng alquran du ko déglu te du ko jëfee. foo fekk koo xam ne du jàng alquran du ko déglu du ko jëfee rek lu mel noonu moo koy dal du ci mën dara force. ndax loolu ma la wax suñu borom tabaraka wa taala moo ñu ko jàngal. yàlla nee na wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. yàlla moo ne képp koo xam ne dangaa du mooyu alquran maanaam nekkoo ko koy jàng bëggoo ko doo koy déglu te sax doo ko jëfee. nee na képp ku mel noonu ñun yàlla dañu lay tàggatal seytaane mu ànd ak yow di la moyloo yàlla di la def loolu bon di la ko waxloo di la ko xoolloo. maanaam doo bëgg dara ci lu baax parce que moom bëggut lu baax bëggul nga def ko dala koy nëbbal. ki dul jàng alquranul karim ki ko dul déglu ki ko dul jëfe. yenn saa yi bokkum jullit nga dem ci kër koo xam ne ab jullit la nga wër kër gi yépp doo fa fekk benn kaamilu alquran bu nit mën a jàngee kooku moom bana alquran ko. nga vérifier portable am ba mu daj doo fa fekk benn application alquran bu mu mën di jàngee kooku moom bana ko. nga vérifier portable am ba mu daj doo fa fekk benn laaya alquran bu nit mën a déglu te ay jëfam wuuteeg alquran loolu ku mel nii nag kooku moom bana alquran. faaw suñu borom da koy booleeg seytaane su muy àndal mu di ko moyloo yàlla di ko def loolu bon ak di ko wax loo. mënu ci dara moo tax bu ma continuer laay ji déglul yàlla dafa continuer mu ni wa innahum la yasudduunahum an sabili wa yaxsabuuna annahum muhtaduun. laa ilaha illallah. yàlla mu ni gis nga ñooñu nga xam ne dañoo dummóoyu alquran jànguñ ko dégluwuñ ko. yow am na ñoo xam ne yàlla xam na ko dañu toog ay fan duñu jàng alquran duñu ko déglu. yàlla mu ne ñooñu nga xam ne nag duñu ko jàng duñu ko déglu duñu ko jëfee ñi ànd ak ñoom muy seytaane yooyu di leen def lu bon dañuy dox seen diggante ak def lu baax. dañuy dox seen diggante ak yoonu njub dañuy dox seen diggante ak yoonu dëgg ba noppi nag lépp lu ñaaw lu bon rek dañu koy taaral ci seen kanam bañ yaakaar ne lu baax la. bu ko defee yàlla mu ne wa yaxsabuuna annahum muhtaduun ñoom nag ñu foog ne ñu ngi ci baax te fekk déedéet nekkul ci baax. moo tax yenn saa yi da ngay dégg ko naan la man moom wax dëgg yàlla baax naa aw ma benn problème waaye daal xool lu bon sama problème fekk mu ngi yaakaar ni baax na te baaxul.
nga dégg ku ñu man moom li ma yàlla sant lépp maa ngi koy def waaye daal sama problème mooy jigéen ñi moom nee na baax na fekk na baaxul dafa foog ni rek baax na waaye baaxut dafa foog ni mu ngi ci li neex yàlla waaye nekkul ci su ko defee nag ci noonu lay rek lay nekkee ci lay dundee du ko mën a bàyyi mukk doonte bëgg na ko waaw ba kañ yàlla mu ñu nag xatta ida jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin yàlla mu ni noonu la ñuy dundee nag ba keroog dee dikkal leen ñu ñëw dajeek yàlla seen borom tabaraka wa taala nag tàmbali di réccu bu ko defee nag ñuy wax naan seytaane si ma àndaloon ay waay neexoon duma la xam mukk ci àdduna ay waay neexoon ma nekk ca penku nga nekk sow nga xam ne du ñu xamante ndax tey jii lii ma nekk lépp yaa ma ci dugal yaa bon yaa yées fa bi'sal qarin ngay réccu di réccu rek su boobaa nag luy xew yàlla mooy ñëw nag wax yàlla mu ni walan yanfaakum al yawma id zalamtum annakum fi l adabi mushtarikun yàlla mu ni tey jii day dara mënu leen a jëriñ réccu gi ngeen di réccu du leen jëriñ mukk jooy yi ngeen di jooy tey du leen jëriñ mukk amul dara lu leen mën a jëriñ même buñ la indiloon fi nga taxaw alquran nga jàng du la jëriñ parce que tey moom bésu pay la dara mun laa jëriñ lu tax yàlla mu ni id zalamtum parce que da ngeen a tooñoon démb da ngeen a du mooy woon alquran jàngu leen ko dégluwu leen ko jëfewu leen ko tooñ ngeen ba tey jii réccu jëriñu leen su ko defee nu ñuy def yàlla mu ni annakum fil adabi mushtarikun yow ak ku mel ne que yow ak ñi ngeen àndaloon ñëpp da ngeen di bokk tabbi sawara tabbi ci mbugal mu metti ni ma leen préparé yàlla nañu ci yàlla musal bokk bi kon dégg nga ko de koo dégg mu naan la bëgg na maa bàyyi bàkkaar sàngam mais mënuma ci dara laaj ko naka la def ak alquranul karim ndax mi ngi koy jàng ndax mi ngi koy déglu ndax mi ngi koy jëfe alquran mooy téere bi nga xam ne day faj yenn saa yi nga dégg ko ne la man daal diw moo may faj tegal ma diw moo may faj déedéet alquran mooy faj ndax yàlla mu ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin yàlla mu ne alquran jii de ñoo ko wàccee mu nekk luy faj mboolem jàngoroy adduna yi moo xam muy jàngoroy yaram muy jàngoroy xol day faj lépp lay faj ba noppi nag mu nekk yërmande ci képp koo xam ne ku gëm yàlla la di ko jëfee kon mbokkum jullit lan mooy solution bi mooy faw ñu delluwaat ci alquranul karim di ko jàng di ko jëfee di ko déglu ba noppi nag di ko jëf surtout même bu fekkee ne sax jànguloo alquran ba mënoo ko jàng yow fexeel lépp looy jëf laajal lan la ci alquranul karim wax ñu ne la lii la ci wax nga di ko jëfee noonu alquran waxee ko su boobaa di nga mucc ci yëpp kon yow koo déggati mu ne la bëgg naa bàyyi bàkkaar sàngam te mënuma ko bàyyi ne ko dellul ci alquranul karim da nga bàyyante ak alquran moo tax gis nga su fekkee yaa ngi dëkk ak alquran di ko jàng di ko jëfee di ko déglu seytaane ci boppam daf lay ragal même jataay bu mu nekk sax boo ñëwee toog day jóg taw moom du la ñeme ci benn boor du la ñeme te gis nga risque bi gën a rëy ci àdduna wallahi alazim bokk na ci risque yi gën a rëy ci àdduna mooy nit ki jàng alquran ba mokkal ko wala sax jàng ba wàcc wala sax jàng ci dara bañ xam ni jàng nga ko ba noppi nga toog 24 heures jàngoo alquran laa ilaha illallah risque bi gën a rëy ci àdduna mooy nit jullit bu toog 24 heures jàngul dara ci alquran loolu moom risque gën a ko rëy déedéet risque gën a ko rëy lu mu xat bokkum jullit jëlal ci sa journée bi même 1 minute nga jàng ko alquranul karim mën a jokkoo ak sa borom tabaraka wa taala même bu dee 1 minute mais li feek yaa ngi toog teg ko nële jëf lële ci jafe-jafe ngay dëkk ba yawmal qiyaamati suñ borom ne na dara du la jëriñ annakum fil aadaab mushtarikun yàlla ñu ci yàlla musal bëgg gi ma bëgg yàlla musal ñu ci nag bëgg gi ma bëgg ñun ñëpp ñu bokk am yërmande suñ borom moo tax ma def fàttali gii lu delluwaat ci alquranul karim alquran mooy faj jàngoro yaram yi di faj jàngoro yi xol yi bokk mi li mooy fàttali gi maak yow noo ci bokk yam nañu góorgóorluwaat ci alquran te xool sunu jëflanteek alquranul karim ak lu mu xat bokk mi maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ca jullit ña nga xam ni dañuy bëgg alquran te di ko jàng di ko jëfee na ko yàlla bëggee
yal nañu yàlla boole subhanahu wa taala defal nu jàmmi adduna ak jàmm yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.